yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp taqwallah di ko dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk di ñaan yàlla bu ñuy wuy ji wooteem boobee nga xam ne ku dem du dellu siwaat yàlla nañu fekk ñu doon ay jullit ñu xam ne jullit boobu ku ko xas ba tudd daa war a wuyu aw turoom nga xam ne saa boo ko ne ay yi mu geesu loola nag la ci jiitu mooy jëfe li suñu borom sant ab jullit ba noppi su ci jógee ba jaanam wàcc mu xam ne nag suñu borom moom ko santoon liggéey boobee daa am ñu mu ko séqal ñoo xam ne loolee mu doon def digganteem ak boroomam lii muy séq digganteem ak mbokki jullitam ak mbokki dëkkandoom dana rafetal loola lool lu ca mel na moo tamit lii dana ko rafetal kon ñu xam ne jullit bu nekk am na lu ko war ci mbokkum jullitam digganteem ak moom muy lu kooka moom ci moom su ko ko joxee def na la ko war su ko ko joxutit bàyyi na lu bari lu mu waroon a def digganteem ak mbokk jullitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ak déggam ci am njàngaleem mu leer lam ca soññee yu baree bari la waaye bokk na ca loo xam ne fu nit doxee mën naa tase ak moom muy xaq ju ab jullit am ci moom ba ca jiitu mooy ku ko romb bu ko nuyoo fekk mi ngi toog moom na ko fay moom it comme romb mu nuyu la bu demee ci alxuraan danañ ca fekk ndekete delloo ab nuyoo li nuyoo di am solo lépp delloo ab nuyoo moo ko gën a ñor ndax day kooku dalay wan ne moom jàmm la ëmbal nga di ko wan ne li ne fii mu ëpp li ne foofu fuuf wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha mooy asalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum salaam wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu su neew asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nga wax lu tol noona wala nga ne wa aleykum salaam mu xam ne fay nga ko fa xayu bi axsana minha aw rudduha ñaareel ba mooy wa yujibahu ida daa mooy bañ a tànqam lu ab woote di dem ñu naan la sëñ bi nga ne kii daa yabaate waay du ma moroomam bam di ma joor loolu bu ñu ko gënee jege suñ jamono mooy wuyu téléphone rek da ngay dégg ku ñu yéem naan saa boo ko wooyee moom ngay jot waaw lu muy doy téléphone bi su fekkee du ko wuyu kon wuyu téléphone daa bokk ci jëfi sunna waaye su déggee ne diw wéré dina it bu fekkee ñoo bokk dëkk buñ nekk walla biir réew muñ nekk jar na jóg dem kooku am xelam dana dal ci ne ndekete lii ko dal bàyyeewuñ ko waaye du ko fàtte mukk bu dee ku sori nekk feneen yii dem léegi bari na yii dem bari na waaye nag wa yashhada janazatahu ida maat mooy koo xam ak koo xamut ci jaxasoo buñ ne bàyyi koo na fi su la ko sa jot mayee nga dem ba àgg dafa bokk ña koy defal lañ koy defal am na nag ñooñ daa mel ne weesu nañ ko ña ca gën a góorgóorlu mën nañu ñëw ba ci biir armeel yi fa ñuy jullee
ñu ne ba ñëpp teew ñu ñëw jullee ko ne war wal bit dem léeg-léeg sax ñu ne ko ñaanal fii ñu yóbbaale ko waaw bu ñëpp defee noonu ku koy yóbbu ak ku fay dem ak ku koy dugal ca biir ak kan moo koy defaral lañ ko war a defal gannaaw bu ñu ko jullee ba noppi kon boog dem ci armel fekke ku ñuy jullee jëfe sunna la waaye la ci gën a ñoroti mooy bokk ci ñay dem bañ defal ko lañ koy defal lépp nga soog a wàññi ko dale ci sa yitte su fekkee jot gi maye na ko waaye bokk na ci jëfe sunna it ku ñëw laaj la loo xam ne da caa soxla xalaat te xalaat jam cay soxla diine bañut ko ca xalaat jaar nga ca ba jàll wala jaxasoo nga ak ñu ca jaar nga laabiire ko ngir yàlla loolu it lu ab jullit am la digganteem ak àq jum am ci digganteem ak jullit yi la suñ ko ko joxee ak buñ ko ko joxe waaye wa ya'muruhu bil ma'ruf wa yanhahu 'anil munkar su gisee loo xam ne war na koo def te defu ko it demal na ko lii da nga ko war a def su ko defee jaanam wàcc sa jaan wàcc su ko defut sa jaan wàcc waaye soo gisee mu ne ci lu mu wut a nekk it ba fësal ko mu ne fang bokkal te ñay dem ne ko lii dee su ko def su ko bàyyee baax na sa jaan wàcc jaanam wàcc su ko bàyyiwut yow sa jaan wàcc wa yaxfadahu wa an yaxfadahu bi dahri lxaybi ida gaab mooy bokk na ci it àq ju aw ab julit am ci digganteem ak mbokki julitam ñu bañ koo tudd fu mu nekkut ku ko tudd fu mu nekkut xañ nga ko lu mu waroon a am ci yow rawati nag ab safaan moom la alquran di wax ne wala yaghdab ba'dukum ba'dan an yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuh lay béré kooku moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne ad-diinu an-nasiha waaye nag lu mu bëggal boppam mu bëggal ko ñëpp wala bokk mu def ñëpp ab nattukaay lam leen di yéene moom na cay jiitu la muy jiitu moom du bañ kan du bañ ko ko ca fekk waaye la muy bëgg it ba di ko wutit bu fekkee daa jiital ñëpp du ko bañ a bëgg waaye lu mu gis ne moom mii gënut ci moom na ko bañ te bañal ko ñeneen ñëpp bu mu seetaan ku cay dugg wa an yuwassia lahu fi l majlis xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam rawati nag muy mag koo xam ne moo ko mag lu mu néew néew su ñëwee fekk ko mu toog mu ne wi wir amut fu mu toog na ko ne ñëwal toog nii bu ko wax gutit buñ ko nee sëñ bi tee nga ne diis nee rek bu mu ca teg baat yaa ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nshuzu fanzuzu yarfaci llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat waaye su amee loo xam ne it lu mu doon wut la mu të ko ticc ba am ko xàq jum am ci jullit yi la ñu dem ne ko ndokk waaye ginnaaw am nga ko waaye su amee aw tiisit ku ko man na nga dem ne ko waaye massa loolu it xàq jum am ci jullit yi la wa an la yastatila alayhi albinaa li yushrifa alayhi aka bari ci suñu jamono koo xam ne day ñëw ci ab koñ rek yor astuut gis ku sonn dimbaliwu ko waaye dafa bëgg mu gën a sonn ba jaay ko këram gii mu dëkkoon wala mu xaaj ko jaay ko su bañee bañ mu ne ko jaay ma xaaj bi won ko ci alal loo xam ne mosu ko gis mu nangu ba mu defee da koy jox mu wàññiwaat ku mës a gis lim boobu day defe ne loolu bu ci jotee tam du jeex bu jotee genn walla nga sax baax ndax sonn mu jaay ko ba noppi nga xam ne jaay ga du jaay waaye da ko xaw a mel ne ku ko foqar ci
daal di tabax nag tiim ko ci kaw duutu am ngelaw duutu amuk leer léeg-léeg mu taxaw ca kawam di xool mën na fa gis sax lu mu warut a gis loolu tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàq la ci ab jullit bu nekk bu dëkkee ak ku ko gën a ëpp doole ci saayir xàq la ñu am ci moom muy bañ a tabax di ko tiim wala ba mu def ko anam goo xam ne gi du ko xañ ngelaw du ko xañuk leer te du taxaw fenn di ko mën a séen waaye it wa an laa yudihi bi riixati qidrihi illa an yagrifa minhu mooy xàq la ci ab julit mbokkum julitam amal ko kooke ko ameel su demee bay soppi ci nam sax sëñ te taalaale mu di ko xeeñ te du ko ca yàkkal sakkantu woon nag di ruus si fa sa këram xet gi ubbale këram gi te borom kër gi du xam fu loolu mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne su fekkee wóor na ko ni dana ko yaatal ba dana ko ca mën a yàkkal doonte am ñeex lay tànk yit ko it tegal ko ca wenn dog it su ko defee kookee bu ko neexee gërëm ko bu ko neexul bàyyi ndax xàq jum am ci moom la waaye lim sëñ te def ci moom daal mooy di ko xeñal xet gi te du ko ca mosal dara waaye xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullit tamit bu xasee ba tàmbalee waxaale dara bu mu dem mukk di déglu ba xam dana xàcc waaw wala déet wala muy def kay jaay noo xam ne dana wane ne bëgg ko jaay man li ma yor a gën a bari déedéet kon xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam su demee bay waxaale kenn bañ a dox digganteem ak kiy jaay ci genn anam ba muy xàcc ak moom wa an laa yaxtuba ala xitbatihi xata yadar boobu ci gën a yéeme da ngay dégg ñu naan moog diw ñoo doon jamaale ab jamaale loolu du diine xamu ko diine nanguwu ko mooy ku ne di ñëw ci kenn ki di wax say wax léeg-léeg kenn ñëw ne diis toog ak nam ñëwee kenn ka xëyatu fa ndax minute ni moom mu jóg dem lu ñaaw la moo tax boo xasee ba déggee diwa ngi ci rek génnal yow mooy labat fu ñu xas bay labete moom moo tax jàkk yi dañoo war di laaj ak ñi maye ñëpp mbaa kenn nekku ca woon mbaa kii ëpp ko doole rek ñu jox ko mbaa kii ëpplewu ko kàddu rek ñu jox ko ndax am na fi ba tàyyi yónnee fi barab di wutlu ci koo ka nga yónni dem far lijjanti ko xaraam lu ñaaw xaraam ji lu ñaaw laa si jublu te it yónni bee ko tere mu kenn labat ci kaw labatu mbokkam lu dul mu dem ba bàyyil boppam waaye bi ma ciy jeexale mooy léeg-léeg nga gis dëkkandoo yoo xam ne kii day man dara kii tële ko ki man dara nag man nga dara day feeñ ci këram day feeñ ci njabootam ba àgg ci day wutal ay doomam loo xam ne kenn ci waa koñ bi amu ko doomam joojee génn ci mbedd mi di ko won doomi ñi nga xam ne mënuñu la man loolu it xàq la ju ab jullit am ci mbokkum jullitam mu bañ ko teg am na si ñu seen doom dañ leen takk taxawal ci wutal ma li diw am te fekk mënu koo am ni ko diw amee yàlla na nu yàlla boole si ñi nga xam ne luñ dégg muy wax suñu borom di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàpp ko te moytu lool xaq yooyu ndax xaq yooyu dara mutu caa xeeb mag ñi daan jàngale xaq dëgg dañ daan wax ne lépp loo xam ne bu ñu ko defee ci sa bët danga dox sa diggante gis rek bul ko amee nit ci xaq ndax bis dina ñëw mu taxawal na la fay ma ko booy fay di kooko nag buy fay di fay ba di setu dara ñi koy fayu wéy ku ne di ko fayu dañuy tàmbalee jël ci lu baax lam yor di jox ñooñu léegi lu mu fa dencoon la waaye lu baax la moomal boppam dëgg ci lañuy jël di joxe su demee ba jeex ñiy fayu të noppi ñuy jël ci safaanam ñooñee di ko sëf lu ne toll fu muy mujj fu kenn bëggu sa dem yàlla ñu ci Yàlla musal
yàlla na yàlla gën a tappe suñuy xol gën ñoo déggloo njàngaleem sallallahu alayhi wa sallama te defal ñu dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.